Agence Baye Diagal communication mi représenté RTS fii ci diwaanu Mbacké ak Touba. Agence Baye Diagal communication mi yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu publicité communiqué appel ak yu demee ne ñoom. communiqué yu leer ak jëflante yu wóor moo tax nu xëy buur fas yéene bay waar nun Agence Baye Diagal communication noo ngi ci Mbacké Bawol ci route de Touba ci wetu kër Serigne Cheikh moom Serigne Saliou di tabax jumaa ji jàkkaarloo juuti bu njëkk ba ci kër Ahmadou Diongo Baye Diagal mii di wax ak yéen te nekk responsable bi. Agence Baye Diagal communication mi ngi ci Touba Daaru Khoudoss ci kër Serigne Khadim Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadou Moustapha Al Karim ci Carrefour Daaru Khoudoss bi sa suuf ak kër Soxna Naata Mbacké jàkkaarloog station bi. lépp lu ngeen bëgg ci wàllu publicité communiqué appel ak yu demee ne moom ci rajo bii di RTS Touba Mbacké FM 99.2 wala rajo Sénégal Sen National wala télévision Sen National wala mu jëm ci rajo Walfadjri wala RFM wala Benno wala Lamp Fall wala Sud FM wala mu jëm ci Touba Fall FM mbaa jant bi ak mboolem rajo yi nekk ci diwaan bi. Agence Baye Diagal communication moo représenté mboolem rajo yi. lépp lu jëm ci wàllu ay lettres yu jëm ci nguur gi mbaa ngeen bëgg ay carte de membre mbaa BATS mbaa yu ni demee mbaa ngeen am ab cérémonie bëgg ku leen jàppale ci wàllu xalaat ba ànd ak yéen ba ci microcentral bi mën ngeen a ànd ak nun Agence Baye Diagal communication. Baye Diagal communication mënuñu fu nekk nu nekk fa waaye waay mën a jóge boo ñëwee ñu teeru la teral la képp ku nu woo itam mën nañoo ñëw ba sa kër ñu defal la li nga bëgg ci ni nga ko bëggee. mën nañoo jëflanteeg yow itam walis nay gisante ndax boo nu wooyee téléphone wax nu li nga bëgg danañ la ko mën a defal nga mën a jaar ci transfert yi yónnee sa xaalis kon képp ku nekk ci biir réew mi ba bitim réew mën ngaa jokkoo ak Agence Baye Diagal communication. communiqué yu leer ak jëflante yu wóor moo tax nu xëy buur fas yéene bay waar. Agence Baye Diagal communication mën ngeen noo jot ci 77 498 69 69 wala 76 498 69 69. Agence Baye Diagal communication communiqué yu leer ak jëflante yu wóor moo tax nu xëy buur fas yéene bay waar. lillahi hamdun masurin yaquludu dawama mulkin nafihin yanfaridu